li jannatin bi rabwatin asaabaha waabilun fa aata tukluha di fayni fa in lam yusibha waabilun fa tallun wallahu bima taxmaluuna basiru. léegi addiya kon day tax a texe wa ulil maqaam. sëñ Tuubaa nee na boo bëggee maqaama bu kawe ci sa borom dee ko joxe. wa kasratil maal boo bëggee sa alal bari dee ko joxe. wa mahabbati naas bayri moo ci gaaw. wa sabqi laqaraan jox katu addiya maas gu mu nekk mooy jiitu balaa kenn def dara wax tàggu te lu nit bëgg ci moom ngay ñëw. te sëñ Tuubaa nee na loolu àdduna la yem. nee na joxekatu addiya dëgg suuf du ko lekk ci bàmmeel te loolu de amoon na fi firnde bi sëñ Modou Aminta di defal almeeri Tuubaa yi. te lii de sëñ Bay duma bàyyi ma xel soxna Roqaya Fall doomi Cheikh Ibra Fall ba mu nelawee ak bi ñuy gas far mu génn ci bàmmeel bi ëpp na fukki at waaye nañ ko fa dencee woon na lañ ko fa fekkewaat te doomi Cheikh Ibra kon la sëñ bi waxoon ne ndekete àddiya day tax sax du la lekk ci bàmmeel waa kër Cheikh Ibra sax du leen lekk ndax àddiya ku koy joxe sax du la lekk ci bàmmeel sëñ Tuubaa ko wax. xanaa xamuloo ne nit ku bokk ci askan wu fooyooy nii ku kenn xamul ay maamaam kenn xamul ak lu baax ci moom démb ak tey kooku mën naa dem ba bokk ci askan yi gën a mag bokk ci ñu gën a sell ñu boole ko ci seen biir ndax àddiya. waxuma maye de waxuma maye àddiya laay wax na leer nag waxtaanuma ci maye moom leneen la saraxe leneen la àddiya laay wax li sëriñ bi àndi. kon day leeral lu lëndëm. gis nga fi mu nekk ni tey ma jox leen benn xalaat gi nga saa bu la daree ba listixaar yi gaa yi def àddiyaa ko gën a gaaw. gis nga tey jii boo doon laaj dara bëgg cee xam lu leer mu tëla yëkkatil lu am solo jox ko sëriñ Tuubaa nga xool ne ko lii laa bëgg mu leer la du taxaw. kon listixaar la dafay leeral lu lëndëm di jotal lu jotul maanaam sa jëf soo bëggee suñ borom di ko nangu boo jëfatee boo defalatee yàlla dara ba noppi yëkkati sa ñaq joxe ngir sëriñ bi teg ko ci.